màggalu Touba. ñaari nit suñu dendee kii di ko fonk kële bañ koo fonk ki ko fonk moo raw fopp ki ko bañu fonk. développement ak renaissance te mooy dox jëm ca kanam ak jóg bañ nañ ko sax ba da ngay dégg ñu ci dépense alal ju bëree bëri mën naa nekk ay millions wala nekk sax ay milliards di def ay colloque di def ay séminaire ngir mën a xool nit kooku naka lañ mën a fexee ba capital humain boobu te mooy tabax nit kooku ñu tabax ko ba mën koo jariñoo loolu xëy na li ci yóbbu ñu bëree bëri mooy dañoo dem ba gis ne développement ak dox jëm ci kanam du rek mbirum alal ji génne ci suuf wala sax alal ju bari ji génne ci kaw maanaam ñu wax ay ressources naturelles wala alal joo xam da nga koy am du loolu rek mooy développement ndax dañoo dem ba gis ne am na réew yoo xam ne nii daanaka amul lenn luy génn ci seen suuf ci xeet yi génn ci suuf te dox nañ ay jéego yoo xam tey réew yi nga xam dañoo fees dell ak mbell yooyu nekk ci suuf réew yooyu ko amul tey ñoo leen di dimbale ñu gis ne kon alal ji bari na mën naa bari nekk ci suuf waaye nag du tax développement bi nga bëgg nga am ko yaakaar naa bu ñu xool ci réew Afrique yu bare ba tax nga gis tey ñu am pétrole am gaz am yeneen ak yeneen ba nag bokk ci réew yi gën a ndóol ci àddina bu ñu lim di leen ci boole loolu tegtal la ci ne kon ressource naturelle mën naa baax waaye tegtaluwul ne moom rek doy na ngir nit ki mën a développer moo tax ñu dellu xoolaat kon ne nit doomu aadama mooy ponk bi jëkk ci wàllum développement ak yu mel noonu moo tax léegi nag ñi nga xam dañ yëngut ci wàllu yorinu réew yëpp seenu xalaat ak seen gis-gis ñu wëlbatiku nag jëmale ko ci nit kooku naka lañ koy former waajal ko ba mën a am liñ bëgg ci moom ñu xamit ne kooku ñuy waxtaanee bu fekkente ne waajaluñ ko muy doomu aadama bi moom ci boppam yow effort de développement yi ngay def moom mooy wëlbatiku mabbaat ko maanaam li nga doon def ci taxawal ko lépp fekkee formé woon nit ñi ba noppi nit ñooñu nga ñàkk a formé ñoom ñooy wëlbatiku yàqaat la nga doon def loolu defe naa ne bu ñu amee seetlu ci suñu réew yi dañ ko fiy gis lu bëree bëri li ñu amee ko si néew ci ay infrastructure yu bëree bëri nit ñi ñooy wëlbatikuwaat di ko yàq fekk na xëy na dañ leen a formé wu tabaxuñ leen dañ leen war a tabax gën naa fes ci sunu réew ci jamono yi nga dégg ñoo xam ne nii ci wàllu wax wàllu jëf danañ yëkkati kàddu wala ñu yëkkati jëf yoo xam ne nii dañuy mel ne ñoom donte doomu réew mi lañ dañuy mel ne réew mi lañ bëgg a yàq nga xam ne man dañuy wax boo xoolee day mel ne luy njariñul réew moom néew ci xëy na leneen tax ñu di ko def te moo ne ay ñoom dañuy tudde ay doomi réew mi wala nga gis koo xam ne nii danay yàq lu baree bari ci réew mi ci wax wala ci jëf te rek tëgg ko fenn lu dul ne daal yëf yi ni muy doxee gis ci boppam jàppoon na ne ay intérêt menacé nañ ko lay mel noonu nga gis ne kon jiitalul réew mi am na sax ñoo xam ne nii ñu ngi ci biir réew mi ñu doon ay citoyen ñu nekk doomi réew mi ne ci biir réew mi ba noppi nekkal fi ñoo xam ne nii ca bitt lañ nekk moo xam ay organisme lañ moo xam ay état lañ yoo xam ne nii du bokk ca bitt lañ nekk am ay nit ñoo xam ne li ñuy def fii mooy lay jariñ ñooña ci lañ yëngatu waaye jëriñu réew mi ñooñu ne ci loolu ñu tuddee cinquième colonne maanaam taabaru xaalis nga xam mooy ñi nekk ci biir réew mi doomi réew mi bari nag di liggéey ak ñoo xam ne nii mel ne ay noonu réew mi lañ daal di liggéey ak ñeen ñoo xam ne nii du njariñul réew mi ñooñu nag li ci ëpp da ngay gis buñ koy def dañuy sol mbubbum politique moo xam ci ku jég la ñuy wootewoo wala ñuy wootewoo ci ñeneen ñi waaye daal mbubbum politique lañ koy solal xëy na nag loolu mooy li nga waxtaanoo léegi ñàkk xam baatu politique dëgg-dëgg mooy tax wala boog xam ko ba nag bëgg koo réerantal moo leen ci dugal wala ñu bëggoon nëbbutu ci gannaaw politique ngir mën a yoonal seen pratique seen doxalin yooyu nga xam ne nii ñu ngi koy def kon nga gis ne nit ñi dañoo laaj waajal leen ngir ëllëg li ñuy séentu ñu mën a dox jëm ci waaye nag ku mën ci doon ci ñun ku ciy topp jamono yii débat bi ci penc mi di ko déglu bu baax ak xel ak xalaat da nga gis ne niveau bi moom suufe na lool ba jéggi dayo ndax liñ jàppoon ñun mooy bu ñu agsee fii tey li ñuy waxtaane lépp dafay jëm ci nu ñuy mën a fexee ba soqali réew mi li jëm ci ni ñuy mën a fexee ba defar nit ñi ni ñuy mën a fexee ba defar njàng mi ni ñuy fexee ba defar santé bi maanaam daal lépp loo xam mooy tax réew mi mën a jëm ci kanam danoo jàppoon ne débat yépp foofu la waroon a jëm ndax réew dafay toll foo xam ne nii loolu lay laaj waaye nag boo dee topp débat yi da ngay gis ne niveau bi dafa suufee ba jéggi dayo moo tax léeg-léeg sax boo koy déglu sa yaakaar dafay tas ndax dalay wóor ne ay nit ay citoyens yoo xam ne nii fii la seen niveau toll moom ci wàllu xel ak xalaat
kenn mënta séntu ci ñoom ëllëg ni ñoom ñooy développer am réew wala ñooy yokk koom-koomu réew ak nag lay génn ca suuf sa lu mu bari bari xeetu nit ñooñu réew mu nekk réew moo mënta avancer wala boog mënta dox jëm ci kanam. ñu teg ci nag seetlu ne gis nañ ne fii ci Afrique te ñun ci Afrique Sénégal ci la bokk daanaka xeeti idéologie yu baree bari maanaam testé nañ ko maanaam jaar nañ ci libéralisme mooy capitalisme ñëw ci socialisme communisme maanaam xeetu idéologie yi ñu xam ci wàllu politique daanaka yépp testé nañ ko ci Afrique waaye jamono ji nag dañuy gis ne ñàkk gëm day gën di yokk dañuy gis ne sous-développement bi tam day gën di yokk ñu jàpp nag ni kon gannaaw ba testé nañ yu baree bari te gis nañu saa yu nekk ñun dañuy gën di dellu gannaaw kon ñu jàpp ne xoolaat weneen yoon wu ñuy jaar day mel ne jot na yoon woowu nag nga xam tey kon li wolof di faral wax ne boo demee ba xamatoo foo jëm da ngay dellu fa nga jógewoon taman doo fa dellu toog fa waaye da ngay dellu ngir gëstuwaat fooy mën a teg sa tànk paraat ñu gis ne kon nag fii ci Afrique ñu bokk ci ñun war na noo jéem a xool ban façon départ lañu amaat boo xam ne nii xëy na buñ ci départ fi ñu bëgg àgg daañu fa mën a àgg ñu gis nag ne départ boobu nag xëy na bokk na ci liñ ci mën a dimbali dëgg-dëgg moo ñu tàmbalee ko ci xam suñu bopp waxuñu gëm suñu bopp waaye dañu wax ñu xam suñu bopp xam suñu bopp nag mooy tax ñu mën a xam suñuy delluwaay suñuy référence ak suñuy tegukaayu tànk ba mën a dox jëm ci kanam ñu jàpp nag njàngaleem sëñ mi nag te mooy murid gi mooy njàngaleem sëñ mi mën nañoo jàpp ne bokk na ci repère wala référence yi nga xam ne nii war nañ cee mën a dellu ngir balluloo ci loo xam buñ ci sukkandikoo danañ mën a tabax nit ki ñu bëgg ndax jàpp nañ ne njàngale moomu sëñ bi moo ko waxal boppam dafa ñëw ngir beesal l'islam gannaaw bi nag nangu nañ ne ñun Sénégal 95% ay jullit lañ kon képp koo xam ne nii la ngay liggéey yaa ngi koy teg ci ponki l'islam kon dañu mel ne laal na Sénégal yëpp te sëñ bi mu ñëwee ma def ne dañuy def lépp ci l'islam la ko teg ngir beesal ko waaye si beesal googu ñu seetlu ne li ko wutaleeg yeneen beesal yi ko jiitu woon mooy mi ngi ko ballaloo ci biir suñu réalité yi ñuy dund maanaam réalité sénégalaise maanaam waaqe bi ñuy dund ci la ko ballaloo ba noppi nag daal koy dëgëral ak ay valeur ak i cëslaay yoo xam la ko tax a jóg mooy defar nit koo xam ne nii royteef lay doon te kooko may li ñuy wax bon citoyen wala boog citoyen bu baax bi nga xam tey mooy tomb waxtaan wi am na nag baat yoo xam ne nii xaw naa jege léeg-léeg dañ koy tàqale li ñuy wax alwataniya mooy civisme wala patriotisme wala yu mel noonu bëgg sam réew ak mu waatana mooy citoyenneté ñaari baat lañ yoo xam ne xaw na noo jege waaye citoyenneté moom lu nuy fàggu la maanaam nit du ko judduwaale da ngay juddu ba pare door koo fàggu ci ak na nga koy fàggoo bu dee wataniya mooy civisme wala patriotisme nag mooy li nga xam suñu borom daf ñu koo mooñaale ñun ñëpp ku nekk da nga koy judduwaale mooy xër wala boog bëgg yëg-yëg gi ngay am ci fi nga fekk baax yëg-yëg boobu nga ci am mbëggeel gi cofeel gi loolu mooy wataniya mooy patriotisme wala civisme kon mooy melokaan wi nga xam ne ni mooy jikko yi nga xam ne ni jàpp nañ ne ñëpp ñu yëngu ci wàllu yar wala sax si ñi nga xam ñoo ne ci kanam mbooloo mi war nañ koo gën a jëmmal ci seeni jëmm rawatina nag ci ndaw yi nga xam ñoo toll ci di jóg bu dee mu waatana nag moom mooy citoyenneté nag maanaam àq ak yelleef yoo xam da nga koy am moo tax nekk nii mën ngaa nekk ci réew ba noppi ñu xañ la sa droit de citoyenneté loolu danay am misaal tey dañ naan la àq ak yelleef yi nga am bokk na ci mën ngaa falu mën ngaa fale mën ngaa fu la neex dëkk war ngaa am nga àq jàng am nga àq faju yeneen ak yeneen am nga àq déplacement fu la neex yi àq yoo xam ne sa citoyenneté daf la koy may loolu nag léeg-léeg daañu dem ba xañ la ko ci ay conditions mën ngaa gis kuñ dem bañ ne ko léegi kat yow mënatoo falu ndax da ngaa def déli sàngam ak sàngam kon da nga toog diir boo xam ne nii dootoo mën a falu mën ngaa def loo xam bu ñu la kay dañ naan la yow de kon léegi amatoo sañu voté maanaam xañ la sa droit boobu nga xamoon nga ko sañatoo voté sañatoo falu wala yu mel noonu wala nga def ay njuumte yoo xam dañ naan la léegi amatoo sañu dem fu la neex dañ lay téye ci benn barab ak yeneen conditions yi ñu ci teg yoo xam ne nii kon loolu gis ne kon mën nañ la koo xañ ndax ci ay conditions moo tax patriotisme nag mooy yëg-yëg bi nga xam moom kenn mënu ko xañ kenn ndax ku nekk da nga koo am ci sa biir yëg-yëg boobu nag boo ko doon misaal ci ku mel ni yonent salaam ba muy wax ak Màkka naa ko yow yaay barab bi ma gën a bëgg ci suuf suñ ma fi génne wutoon fi laay dëkk nga gis Sëriñ Tuubaa bi nekkee ci tukki bi boo demee ci wala xad karam naa ni mu koy waxee
li muy wane nameel gum nam Tuuba ak ñaan suñu borom mu delloosi ko ak yu mel loolu mooy yëg-yëg boobu ñun ñëpp dañ koy am. kon ñoom ñaar yooyu foofu rek la ñuy wuutee kon nit ki mën nañ laa xañ sax yow sa citoyenneté fekk ne yow sa patriotisme moo tax ñu xañ la ko maanaam am na ñoo xam tey seen xër guñ xër ci seenum réew ak bëgg ko ak yéene juñ ci am moo tax ñañ séqal dem ba xañ leen seen ak seen yelleef ci falu ak fale ne leen dootu leen fale fekk na seen ku boo jëlee ku mel ne Nelson Mandela ci misaal ñaar fukki at ak juróom-ñaar yoo xam dañ koo tëj fi barab di ko mettital di ko teg dara waralu ko lu yëg-yëg bu amoon ci réew bëggum ko bëggoon ak xërgum ci xëroon ñu xañ ko ay àqam ak yelleefam kon xañ nañ ko droit de citoyenneté itam te fekk na mën naa am ñag ko xañ sax nag moo leen gën a bëgg réew mi loolu nag dafay am ci réew yëpp lay am loolu ñu li ñuy délit d'opinion maanaam délit d'opinion mooy ñi nga xam ne ni dañ leen di bundu xataal teg leen ay coono ngir seen yëg-yëg ak seen xalaat yi ñu am ci am réew moo tax kon nag mu waatana boobu te mooy citoyenneté nag mooy li nga xam ne ni moom la ñuy jëmbat di ko def ci nit ki ñu gis nag ne ci murit gi ak valeurs yi nga xam cëslaay yi nga xam ne nii ci la murit gi tabaxu mën nañ cee sukkandiku ngir gën a màggal patriotisme wala civisme boobu ci nit ki waaye itam nag jaare ci ngir former citoyen bi nga xam ne nii danañu mën a jariñ citoyen bu baax nag bu ñu ko waxee gëstukat yi dañ koy xam la ci façon bu simple dañ ne mooy ki nga xam ne nii dana dugal loxoom ci façon bu jaar ci yoon ci lépp loo xam ne dafa yitteel askanam wala mu yitteel am réewam loolu mooy la ci jiitu ñu ne ba tey mooy ki nga xam ne itam dana nangoo tënku ci sart ak loi ak règlement yi nga xam ne ni mooy tënk am réewam maanaam lépp lu muy def da cay bàyyi xel ndax yoon réew mi nangu na ko wala nanguwu ko bu fekkente ne yoon réew mi nangu na ko mu def bu ko wóoroon yoon réew mi nanguwu ko nag bu doonte maanaam la baax ci moom ca la nekk itam du tax mu def ko loolu dañ koy xool ci citoyen boo xam mel na nam war a mel mooy koo xam ne nii lépp lu muy def réew mi la ciy jiital su ko sàtt réew mi nangoo mu def bu ko sàtt réew mi ne ko nanguwuma lii du ko def te du ca xaar nag kenn ko cay teg yenn yi ñu ne tam dañ ko xamee ci nit koo xam ne nii day fonk valeur ak valeur morale maanaam cëslaay ak melokaan aada ak cosaan yi nga xam moom la am réewam am xam nga tey réew boo gisee tey ñu naan sénégalais di wax français di wax zawñee ci misaal loolu lépp ay melokaan la ak i valeur ak i aada ak cosaan yoo xam moo ñuy ràññale loolu ñu identité nga xam ne kon réew mu nekk da ngay am sa identité Sénégal dañ ko am ñeneen am ko kon nag bokk na ci liy tegtal yow citoyen bu baax nga mooy liñ daan xàmmee sam réew démb ak bërki démb nga fonk ci misaal tey ñun bu ñu nee bokk na ci suñuy cëslaay yi ñu xàmmee sénégalais mooy nangu kilifteef ak fonk mag ci misaal tey loolu da nga koy fonk ni ñuy soloo ni ñuy jëflante suñu biir aada ak cosaan yi nga di ko sàmm ba fa la gisee xam ne yow mii ab sénégalais li la koy xamal mooy tey ci misaal tey boo doon dox ca réew yële yi sori yi ba taseeg sénégalais boo xam ne nii yàqoogul boo ko xoolee même bu ngeen waxtaan sax da nga daal di xam ne kii ab sénégalais ndax melokaan yi ak yooyu moo la koy wan te bu ngeen jëflante itam wan la kon kooku day bokk ci li muy sàmm mooy fépp fu mën di nekk dana sàmm valeur ak cëslaay yi nga xam ne nii moom lañ ko xamoon démb barki démb day doon koo xam itam day jekk saa su nekk ngir lépp loo mooy action de développement boo xam ne nii gis na ko tem ñu war a mën a jëriñ réewam du ca xaar kenn daf cee daal taxaw bañ coo war a taxaw kon buñ bëggoon tënk citoyen bu baax wala bon citoyen mën nañ koy tënk ci melokaan yooyu kooku ma wax nag réew moo mën dem boo ko soxlaa da nga koy tabax nit la koo xam dañ koy tabax mi ngi mel ne rek ni ngay tabaxee ab bâtiment maanaam ci misaal boo tabax sa kër xëy na bala ngaa tàmbali tax da nga wuti plan bi nii lay mel su noppee nii laa bëgg mel ko su noppee nii laa bëgg mu yaatuwaay bi leem léegi lii moo ci xaj ak leneen kon noonu ngay tabaxee kër gi nag noonu tam ngay xalaate ne damaa bëgg a tabax nit ki moo tax nit ki boo koy tabax day am fondement boo xam ne nii ci ngay teg tabax foofu nag xëy na fii la jafe-jafe bi tàmbalee feeñ ci sunu réew yi ñun mooy ñun ñu bare bari ci sunu askan bi ñu leen di tabax dañoo sukkandiku ci modèle boo xam ne nii dañ koo jëggaani te bokkut ak dëppoowut ak sunuy melokaan dëppoowut ak sunuy aada dëppoowut ak sunuy cosaan ñoo jox la ci misaal ne la mbir mi nag mi mel ne rek garab nga am sa buntu kër garab ci misaal da nga koy jëmbat ci buntu kër gi muy tuuti nga di ko toppatoo bu roose jotee nga roose bu folet jotee nga folet toppatoo ko ba màgg ci misaal te ñu loon nag léegi jëmbat nga garabam niim sa buntu kër di ko toppatoo ba màgg war a meññ nga ne ko màngoo ngay meññi boobaa nag da ngay tooñ mooy kon la nga jiwoon rek moom ngay mën a góob moo tax nit ñi tam ni ñuy mel ni maanaam modèle bi ñu leen tabaxee noonu rek la ñuy mën a joxe moo tax citoyen bu baax bu ñu ko bëggee il faut que ñu xool fondement bi nga xam ne ci lañ koy teg ngir mën koo tabax
bu dee ci suñu réew yi nag ci Sénégal ci la bokk dañu gis ne ñun bi ñu tolloo ci indépendance wala sax lu ko jiitu wala tabax système éducatif nga xam ne mooy ponk bi nga xam ne nii ci dañuy sukkandiku ngir defar nit ñi ngir tabax leen dañoo dem jëggaani beneen système boo xam ne nii ñeneen ñoo ko tabaxoon xëy na dëppoo na ak seen réew waaye mun dëppootu ñun mooy système bi ñuy wax Jules Ferry tubaab la woon boo xam ne nii ci France ci ati jamono 1880 jëm noonu ci la bokkoon ci kilifa yi ñu ne moom bi mu ñëwee bokk na ci lim njëkk a def ci système éducatif bu tubaab bu France mooy lépp luy ay valeurs spirituelles maanaam lépp loo xam ay cëslaay la yoo xam ne ni dafay jëm ci wàllu ruux ak yu mel noonu mu nocc ko ci système bi ba mu set wécc daal koy remplacer li ñuy wax instruction civique wala éducation civique instruction civique ñun bu dee Sénégalais dañ koy jaawale ak éducation civique instruction mooy loo xam ne ay théorie la yoo xam ne dañ la koy jox di la ko jàngal nga di ko mokkal rek ñun fii Sénégal bi gis nañ ne boo tàmbalee CI ba keroog ngay dem bac wala lu ko wees sax moom da nga koy jàng waaye nag ay théorie la yu ñuy jàngal nga di ko mokkal am réew ni lay mel institution yi nii nangam ak nangam yooyu ñu la koy jàng nga di ko mokkal waaye nag du bàyyi benn jeexit ci say melokaan ak say jikko te loolu loo ko xamal mooy ñun li ñuy def suñu école kon du éducation civique waaye instruction civique la maanaam théorie li ñu lay jàngal nga mokkal ko ñu gis nag ne loolu nag bañ ko defee ba noppi nag gis nañu amul benn jeexit bu mu bàyyi ci jikko ak melokaan nit ñi safaan bi sax la ñu andil mooy tey li ñu naqari li ñu gën a naqari ci sunum réew kañu koy teg li ci ëpp maanaam mi ngi génne ci système boobu ci foofu lañ ko formé ñoom ñooy sàcc alal ji ñooy jalgati àq yi ñooy def li ñooy def lu ñuy naqar rek daanaka ñoom ñoo ñu koy teg te la ko waral mooy noonu lañ leen formé ndax lépp loon ay jikko ak i melokaan dañ ko raxas ci ñoom ba mu set remplacé ko loo xam ne ni ay théorie la te nag defar nit moom xëy na dañ ci ñëw ci kanam tuuti la ci gën a am solo mooy pas-pas moom mooy defar nit dañ ci ñëw waaye li ci gën a yéeme sax bokk na ci Jules Ferry li mu def mooy li ñuy wax enseignement laïque bokk na ci ñi ko njëkk a tasaare ca France muy njàng moo xam ne ni dañ cey raxas diine ba mu set ku xam Sénégal njàng mi système éducatif bi nga xam état bi moo koy saytu ba enseignement laïque lañ koy tuddee enseignement boo xam ne ni lépp luy diine dañ ko cey génne defe naa nag boo yoreem réew nag ne réew mi 95% yi dañu am ngëm-ngëm wala sax nga ne 100% yi am nañ ngëm-ngëm ndax 95% ay jullit lañ 5% yi ay chrétien ki bi nee nag ñoom ñëpp am na ñoo mbokk gëm am nañ ngëm-ngëm ba noppi nag la ngay leen di bëgg a tabaxe nga dama cey génne diine moom mooy nar a goo tabax yow ki dëppoo sa askan kon nag enseignement laïque boobu nag gis nañ ne mooy gàllankoor bi ëpp gën a mën a gàllankoor nu ñuy tabaxee nit ku mel ne mu war a mel te muy liy feeñ ci sunu réew mi nga gis ne ci sunu réew yi da ngay gis kilifa yi ko ngànk ñu ci bare bari ñoom dañ jàpp ne loolu moom ponk la boo xam kenn waru ko waxtaan kenn waru koo laal enseignement laïque moom dañ jàpp ne kenn waru ta wax jëm ci dañuy wax ne école laïque la war a nekk nangam diine war yu mel noonu jàpp ne loolu moom loo xam ne ni kenn waru koo dañu ko sacré daal kenn waru koo laal te fekk na nag li fekk laaj loolu nag nit ki ñu bëgg a tabax duñu ko mën a tabax ndax ñun Sénégal yi mënuñ leen tabax te boróowu ci seen biir ay valeurs spirituelles ak yu mel noonu mënu caa ñàkk pour nga xam nag maanaam sax gum sax ci biir ñooñu boo ñëwee ci suñu dëkk biir Touba sax da nga ko fay gis da ngay gis ci biir Touba nga xam ne dëkk bi nga xam sëñ bi moom moo ko sancoon te ku nekk xam na ne bi mu koy sanc diine moo doon cosaan li ak yarub diine akum njàngale moo doon cosaan li buñ demee tey ba am bare bi jàngukaay yu fi ubbi ba noppi di woote woo enseignement laïque moo lay xamal sax gim sax ci biir te moo ne ñi ngi nangu lu baree bari ci xale yi di leen dugal système boobu te xëy na nit ñi duñ ci bàyyi xel te xëy na sax la cay gën a metti mooy da ngay dégg ne école privée laïque daal di tudd kilifa gu mag teg ko ci misaal mën ngaa di ko ne école privée laïque si Ahmadou Bamba xam nga loolu maanaam moom suñ tubaab lépp loo xam génn nga ci diine mën nga ko caa génn ndax wax dëgg yàlla loolu te loolu mooy li am ci moo nga gis ne kon maanaam ni mu saxee ci ñun dama dem ba buñ koy def sax ñun duñ ci bàyyi xel maanaam nga xam dañu gëm ne loolu moom mafruxun minhu maanaam li arab dox mafruux mooy loo xam dañ caa noppi daal maanaam moom kenn warutu caa dénni ay xalaat nga gis nag ne kon ngir ñu mën a tabax citoyen bi ñu bëgg nag kon système boobu ñu jëggaani woon moom lañ jàpp ne il faut ñu xoolaat ko ndax ci système éducatif ci la ñuy jaar ba valeur ak cëslaay yi ñu bëgg a def ci ndaw ñi ñu koy def ci ñoom ñu koy màggaale buñ màggee nekk ay nit ñoo xam ne ni danañ mel nañu gënam moo tax kon li feeg ñi ngi sukkandiku ci système bi nga xam ne dañ ko jëggaani woon ci Jules Ferry tabaxoon ko moom yaakaar ne gëmuñ ne moom danañ mën a jàll dem fi nga xam ne ni fi lañ bëgg a dem kon nag xëy na buñ delloo ci war a tabaxaat te fas yéene tabax système boo xam ne nii dañ ciy génne nit ku mel na mu war a mel moom jàpp nañ ne njàngaleem sëñ bi
li ci nekk ci ay valeurs yu am solo mën naa dugal loxoom bu baax a baax ci dëgëral citoyen boobu waaye ci tabax ko ndax nag bu ñu xool tarbiyal murid mooy yarub murid ñu bari niñ ko jàppee mën naa wuute ndax dañ jàpp ne ay bëñ la ñuy mokkal wala xar baax yu mel noonu déedéet murid yëpp luñ buñ ci waxtaan éducation murid mooy système de valeur la ay valeur la ay manzuumat xiyam la yoo xam ne nii moom la ñuy dajale def ko ci nit ki mu màgg mel ni nga xam ne noonu lañ bëgg mel ko yooyu nag mën nañ cee tudd yu baree bari lu mel ni pas-pas bu dëgër lu mel ni digg dóomu lu mel ne nangoo dem ba jeex ci sa la nga jublu lu mel ne fonk liggéey ak sukkandiku sa bopp lu mel ne bàyyi xel sa moroom mu gën la sa bopp wala nga yemale kook sa bopp lu mel ne li ñuy wax loyauté mooy nangu kilifteef ak joxe respect lu mel ne li ñuy tuddee xidma lu mel ne li ñuy tuddee maanaam esprit de dépassement maanaam nga nangoo jéggi dal nga nangoo jëlal daal yooyu yëpp ay valeur ak cëslaay la yoo xam bu ñu ko boolee mooy li ñuy éducation mouride loolu nag jàpp nañu kuy tabax citoyen bu mu mënti doon nag boo ko ca defee def nañ ne mën naa am nga am ka nga bëgg suñ ko doon jël par benn dañ koy tàmbalee ci pas-pas bu dëgër pas-pas bu dëgër mooy li sëñ bi njëkk a def ci mag ñi mu doon yar moom it mu wane ko ci boppam nag mooy aqida rasixa pas-pas bu dëgër mooy loo xam boo ko defee ci nit ki maanaam lenn dootu ko yéem lu mbir rëy bu taxawee ci kanam suñu borom moom dootu ko gis boo ko defee ci mooy koo xam ne nii lu mbir rafet ak lu mu rëy bu ca dëgg génnee pare na ca day tuur ci kanam mooy loo xam boo ko defee ci nit ki day gëm ne jafe-jafe yi ñuy dund ak fitna yu mel noonu lu mënta ñàkk ci dund la mooy loo xam bu nekkee ci nit dafay gëm ne bu juddoo ba muy faatu moom maanaam ci guerre la nekk guerre boo gis nag ci ay bataille lay doon moo tax mën ngaa gañe benn bataille waaye gañe goo guerre bi moo tax nit wala boog murit wala taalib dafay gën moom bu xasee nekk ci àddina ba keroog muy jóge àddina moom ngañaay mënu fee am kon xëy na ngañaay feneen lay feeñe waaye kon moom day mel ni kon saa su xëyee ci guerre lay nekk guerre boobu nag du jeex xëy na ñun nag boo gisee suñu jafe-jafe léeg-léeg mooy pas-pas bu néew mooy tax nga am benn victoire rek jàpp ne la yow àgg nga fa nga jëmoon bu ko defee daal di bàyyi na ko bu ko defee ëllëg di daal di feeñ ci yow moo tax mën ngaa gañe benn bataille fekk na gañee gu guerre bi pas-pas bu dëgër boobu nag moom la sëñ bi defoon ci mag ñi moo tax boo gisee tubaab yi seen échec bu njëkk seen digg ak sëñ bi mooy dañu jàppoon ne bu ñu jëlee sëñ bi yóbbu ko ci Gabon wala yu mel noonu mu def fa nangami at juróom-ñaar wala yu mel noonu xëy na kon taalibe yi bu ñu ko gisatu seen pas-pas dana wàññi ko bañ dem bàyyi ko waaye gis nañ ne kon sëñ bi ni mu ko jëmbatee ci nit ñi mooy bañ ko gisatu pas-pas ba daa gën a far dëgër lam fi bàyyi woon lépp ba mu ñëwee ci dafa yokk nit ñi pas-pas ñu amoon ci woon tam bi ñëwee daa yokk ndax loolu daf koo jëmbat ci ñoom ba noppi ñu màggaale moo tax nag sëñ bi pas-pas boobu moom mooy li tax mu gañe tubaab bi dëgg-dëgg pas-pas boobu mooy la ko ca gën a dimbale ndax jëfandikoo woon ngànnaay li ñuy xam du fetal du jaay si du yeneen ak yeneen kon pas-pas boobu moom la ngànnaayu dëgër ba tax maanaam épreuve bu ñëw mën koo jéggi jàll pas-pas boobu mooy taxit yoon wi nga jëm da nga naan fële laa jëm te dama fay àgg lépp lu nar a dox sama digganteeg àgg foofu nag danaa jaar ci kawam jàll wala mu wër ko jàll waaye leen lu mëntee àgg fa ma jëm moom du am loolu pas-pas lay doon ci nit pas-pas boobu nag bu ñu ko amul ñun bu ñu ko deful suñu nit ñi fi mu ne luñ mën am ci alal tam lu tax ñu dem maanaam buñ découvrir pétrole gaz ak li ci àddina bi lépp ñu am ko sunum réew tam te amuñ pas-pasu dem duñu dem pas-pas boobu nag boo xool dañuy manqué ñun mooy li ñu manqué dëgg-dëgg Sénégal rek wala bokk Afrique donc ngay toog gis benn waay bu naan la ñun buñ toogoon fii di liggéey ñaar téeméer at tubaab yi ñu tëdd di nelaw ñaar téeméer at ñuy liggéey tax ñu dab leen maanaam moom gëm na ne tardé na ba noppi te mënta dabe kooku nag kooku comme xas na ci yow mënatoo dabe ji moo tax léegi pas-pas boobu te pas-pas boobu wérul am na ay réew yoo xam ne nii ci juróom fukki at ci lañ liggéey tey ñu ngi leen di naw te ba ñuy départ yoruñu woon dara loolu mooy li ñuy wax drapeau asiatique yi maanaam lu mel ne Singapour Taïwan ak yu mel noonu réew yooyu Hong Kong ak yooyu ci diir bu gàtt ci lañ liggéey tey tubaab bi dañ leen di naw kon lu tax ñun ñu gëm ne ñun maanaam tubaab bi bu ñu tuddoon ñaari téeméer at di nelaw ñun ñuy liggéey lu tax ñu dab leen kon loolu mooy ñun gëm nañ ne ñun gagné nañ ñu te guerre bi mënatuñ cee génn loolu nag comme ne ci yow wax dëgg yàlla mënu waxtaane ne damay jéem a dox jëm ca kanam nga gis it pas-pas boobu manque bu manque ci ñun mooy tax nga waral nga gis nit ñëw ci yow di wax ak yow nga dem benn at ñaari at ñëw waxaat loo xam day mel ni du ki nga doon waxal démb ak barki démb wax la lu wuuti ak la nga doon wax démb nga xam ne kon kii day wóor ni kii amul pas-pas bañ nañ ko sax ñun ba suñu homme politique li ñu tudde mooy lan mooy nit koo xam ne nii
la muy def du ko wax la muy wax du ko def loolu la ñu di bàkke mooy koo xam ne nii li muy wax du ko def li muy def du ko wax kooku nag mooy nit ko amul pas-pas façon nit yooyu nag mënuñoo développer am réew kon réew li koy développer dëgg-dëgg mooy pas-pas bu dëgër nit ñi gëm ne réew mi daa war a dox pas-pas lay doon ci ñun ñu gëm ne réew mi dafa war a développer ñu gëmit ne réew mi ñun ñi ñoo ko war a développer ñun ñoo ko war a liggéey mu jëm ci kanam kon pas-pas boobu defe naa ne nag ko sëñ bi defee woon ca taalibe yi mu dëgër ci ñoom ba mu leen wanee gannaaw lam leen bàyyi woon lépp dafa yokk loolu buñ fexee ba def ko ci nit ñi dana mën a dëgëral citoyenneté bi nga xam moom lañ bëgg ci ñoom pas-pas boobu it moo ñuy may yow li nga war a def nga ne ci kanam nit ñeeg nga ne ci wéet yow dong ñoo nga yemal da nga koy def ci misaal te lu mel ne julli dugg na ci suñu pas-pas fi mu nekkante yow boo toogoon ci jumaa ji julli ànd ak junniy nit di julli tisbaar ak boo wéetee yow dong di julli tisbaar fekkee sa pas-pas wér na dara du soppi ko maanaam na nga ko war a defee rek noonu nga koy defe loolu nag mooy pas-pas loolu nga gis nag ñun ni mu ñu manqué ñu baree bari ci ñun buñ nekkee ci kanam mbooloo moom kenn du leen man waaye bu ñu wéetee moom tas dëkk bi loolu nag leneen la kon pas-pas boobu nag mënta ñàkk ci kuy former nit bu dee ñun nag ñun ci diine la ñuy sukkandiku diine mooy sunu pas-pas bi nga xam te la ñuy sukkandiku xëy na nag am na réew yoo xam ñoom ci idéologie lañu ndax idéologie tam léeg-léeg daanaka day dem ba tolloog diine maanaam nit ñi dañ koy gëm a gëm ba daanaka mu tolloog diine fi ne boo demee ci benn réew asiatique yi ñoom am na ñoom sax xëy na gëmuñu l'islam gëmuñu yeneen waaye am na idéologie bu ñu gëm boo xam ne nii moo leen poussé ci ñu dox bu gaaw nga xam ne ñoom dañu gëm ne seen aada ak seen cosaan ak yooyu moo formé lu mel noonu moo tax pas-pas boobu nag kon soxla woon nañ ko def ko ci nit ñi ngir mën a tabax citoyen bi nga xam ne nii moom lañ bëgg waaye nag ñu bàyyi xel ci ne pas-pas nag xel daf koy war di gunge bu ko xel gungewul moom pour mu dox dana def waaye pas-pas bu àndee xel moom lu mënta nekk amu ci kanam nit ki maanaam pas-pas xel bu ñu àndee nañ jàpp ne nit kooku moom lu ñu ne la mën na ko ci àddina bi mën na ko waaye nag léeg-léeg bu fekkee ne pas-pas dafa dëgër te xel gungewu ko nag mën na laa dugal ci lu ëppal wala yu mel noonu ba nga doxee noo xam mën naa jur leneen kon ñu gis ne pas-pas mooy bi ci jiitu dañ ko war a bàyyi xel ci bu ñuy tabaxaat nit ñi te sëñ bi jàngale ci lu bëree bëri beneen bi nga xam ne ni cëslaay la ci yoonu murid tam muy li ñuy wax digg doomu tam dafa bokk ci valeur murid yi nga xam ne ni maanaam sëñ bi ràññikoo na ci diggam ak ñi doon jàngale ci wàllum tasawuf ñu ko jiitu woon fi ne bokk na ci liy ràññale tasawuf bi sëñ bi jàngale ak tasawuf ñu ko jiitu woon mooy digg doomu boo xoolee tey ñi jiitu woon sëñ bi ci wàllu tasawuf ñi ëpp ci ñoom dañ daan defar nit ki ba biir gi baax lool set wicc waaye nag yaram du mën dara moom maanaam yaram moom du mën liggéey dara ndax ruux gi la ñuy defar lu mu ko jural mooy ñoom ci sarax lañ daan dund fi ne mu tasawuf fu ñuy jiitu bu njëkk dañ daan lekk ba desal jox leen wala ñu sol ba mu ràpp jox leen waaye ñoom daawuñu liggéey moo tax ci aw des ci lañ daan dund moo tax bam Omar ba mu leen fekkee fa leen ne ku leen dundal ñu ne ko ñun ñëpp mu ne kon yéen leen gën ndax yéen leen yor sëñ bi nag bi mu ñëwee dafa indi beneen yoon bu bees ci tasawuf mooy nit koo xam ne nii biiram day seet wicc waaye nag yaramam tam noonu la koy maîtriser ba def ci li mu bëgg mooy nit koo xam ne nii mën naa fanaane naafila wala mu jël kaamil alxuraan naafila ko ñaari rakka te bi ngeen xëyee dem ci tool yi mu mën la fuuf mooy nit koo xam ne nii biiram day seet wicc te nekk producteur bu mag a mag ci murid gi la ngay gis koo xam ne nii bu dee jaamu yàlla ci déggin wu xaddu yi ñu xam rek moo la ci mën fuuf ba noppi di produire ay junni tonnes ca nam bëgg a liggéey digg doom boobu nag mooy nit koo xam ne kon dafay teg benn tànk ci suuf teg beneen tànk ci pays suñu borom yi loolu mooy li sëñ bi indi jàngale ko nit ku digg doom kooku nag moom lañ soxla ci fànn yu bare bare kon mooy nit koo xam dafay boole li ñuy wax ruuxaani maanaam wàllum yëg-yëgu biir ak wàllu jëmmi yaramam nga xam ne nii day am sellu biir ba noppi maîtriser yaramam ba lu mu bëgg a liggéey dana ko mën a liggéey loolu nag lislaam dafa ko jàng fi bare ba ne la ki gëm ba noppi am kàttan moo gën ki nga xam dafa gëm ba noppi néew doole donte ñoom ñaar ñëpp baax loolu kon sëñ bi teel koo def ci nit ñi jaar ko nag ci nit ki ñu defar ruuxam defar yaramam moo tax am na ci mag ñi koo xam ba muy tagg sëñ daf ko ne woon dangaa defar sunu ruux ba mu set wicc nga defar sunu yaram ba mu nëtëx ba ko ñu gis xemmeem loolu la ko taggoon mooy nit koo xam ne nii kon nit ku mat loolu lañ soxla digg doom googu na nga xam ne da ngay defar biir gi ak biti gi léeg-léeg ñun daf ñuy manqué ñun boo demee ci sunu système bi ñuy yare di ko jàngale mooy enseignement laaj bi ma doon waxtaane léegi danañ defar nit ki yaram yi ba mu baax lool waaye biir gi moom jikko moom wax dëgg yàlla du fa nekk mooy waral nga gis koo xam ne nii kaw gi dee baax lool
nga yéem ko lool waaye bu ngeen waxtaanee nga xeeb ko ndax bu ngeen waxtaanee mu wax la lu dëgg te nit moom loo ko fonk bu la wóoree ne ni wax na loo xam ne leer na li dëgg lu baree bari day manqué ci moom. da nga gis nit koo xam ne ni dañoo defar kaw gi ba mu baax lool rafet lool waaye bu ngeen seqee alal mu sàcc ko nax la kooku ba tey kon da ngay xam ne defaru biir moo des kon ñun danañ defar kaw gi waaye defaru biir gi mooy des te nag li fekk amul defaru biir nag kaw gi lu mu rafet fi ñu bëgg a dem duñ fa mën a dem moo tax sëñ bi boole woon yëg-yëgu biir ak yëg ak yaram yi defar ko kooku tam dañ koy soxla woon ci suñu liggéey bi defar ko tam ci nangulante maanaam nit ki nga xam ne yéen a bokk ne ci kaw dund waaye mën ngeen a wuute nag ci ay naanuwaay du tee nag yow nga nangul ko wuute gi ngeen wuute ci naanuwaay loolu lu am solo la mooy population bu mënti doon il faut que dañu nangul si ñun ñëpp mënuñoo bokk fu ñu jëm ñii day jëm ñii jëm ni waaye nag ku nekk da ngay nangul sa morom ne fa mu jëm am na sañ-sañu jëm fa bu ko defee yow nga jëm fi nga jëm bàyyi ko mu jëm fi jëm bu ko defee la nga des nag ngeen bokk na ngeen bokk di ci liggéey mooy dañuy wax ne ci wàllum yokkute maanaam balay am dëgg-dëgg ñaar ñu wuute dañuy wax tax daañu bi di wax ñaar ñu safaanoo duñ daje déet waaye dañuy wax ñaari safaanoo ñooy dajaloo développement door mën a am fi ne suñu borom li ñu bindee àddina mooy ay safaan ñooy daje góor ak jigéen ci misaal dañuy daje leneen door ci am mën a judd góor kese bu doon góor kese dox bu doon jigéen kese dox ñu jox la ci misaal ñun la mi ngi mel ne batterie boo ko jëloon tey day am moyen ak plus moyen bi dañuy plus bi ne nii moyen ak plus kese door a mën a am courant boo amoon plus kese doo am courant boo amee moyen kese doo am courant kon yu safaanoo ñooy ànd moo tax nit dëgg-dëgg balaa ñoo avancé dañuy wuute ci xalaat ba noppi ànd ñu wuute ci xalaat ba noppi ànd nag mooy wax dafi tanawo mooy wuute ba noppi àndandoo loolu mooy tax dox ci kanam maanaam loolu nag la ñu koy may mooy ñu nangulante ku nekk ñu nangu la ne la gis sa gis yéen a ngi nii man tam sama gis yéen a ngi nii bu ko defee léegi nag jéem a seet àndandoo ci biir ak wuute loolu nag sëñ bi daf koo teeloon def ci bokki taalibe yi ndax bu ngeen gisee ci ni mu doon jàngale murid ne leen bu leen xeeb kenn bu leen jéem a reetaan kenn bu leen jéem a tuutal kenn dem sax ban leen képp ngeen gis daal muy wax laa ilaaha illallaah bu leen ko jàppee tam noonu jàppe leen ko seen xarwul mel noonu moo tax loolu moo ñu may ab murit bu dee murit nag ki tax ñuy wax murit moo tax ñuy wax mooy ki nga xam ne ni mi ngi dund njàngaleem sëñ bi kooku moom maanaam wuute ay naanukaay du ko tee mën a jariñu ci kooka wuute nag ak yeneen ñi nga xam dañ naan la boo bokkee boo defee nangam doo dem fële murit gi amul lu mel noonu moo tax ñoom fuñ gis ne ak xirañteef ma nga fa mën nañ faa dem jëli ko loolu nag lañ soxla woo ci sunu réew yu mel nii ñi nekk mooy fexe ba nit ñi dañu am kujje politique am ñi ànd am ñi far waaye ñu jàpp ne loolu mooy li tax réew mi dox kon nag ki nga xam dafa opposé wu mën naa jariñ ki nga xam ne nii moo ne ci kaw ki ne ci kaw mën naa jariñ ki nga xam ne ni moo opposé ci kaw nag ku nekk dégg la ngay def nga xam ko te di ko dund loolu mooy li am solo ci digg dóomu gi kon ñu gis ne li gën a menacé tey suñu société mooy extrémisme mooy ëppal mooy li ñu gën a menacé mooy noon bi gën a mag taxaw suñu kanam loolu nag askan wu mu tasaaroo ñaari ngir seen avenir defaru dana du gaaw mooy li indi guerre civile mooy indi rayante mooy indi yàqalante mooy indi foñante yooyu yëpp xeetu ëppal tatarruf moo koy dugal ci biir nit ñi kon nga gis ne digg dóomu googu sëñ bi jëmbat ci taalibe yi muy valeurs yi nga xam ne bokk nañu valeurs yi murit jàpp nañu buñ ko dugalee ci système bi yar ci ndaw ñi buñ màggee donte wuute nañ ci ay gisiin wuute ci naanu du tee daañ mën a ànd ndax loolu ñu am nañu wax mu tama uhaadiyatu jaanib mooy mu tama boo xam dafay demee boor société boo xam ne askan wax dañuy demee boor mooy askan boo xam ne ni kenn rek kay wax ñi des ñëpp dañaan waaw bu ñëpp ne waaw rek xaman du jag il faut que am ñu ne déet bu ko defee ñu ne déet nag ñooy dimbale ñu ne waaw ndax benn ñu dëgëral seen waaw wala ñu dellu gannaaw seen waaw kon loolu mooy li ci am solo nga gisit ne am na beneen valeur bu am solo boo xam ne tam sëñ bi def na ko ci njàngale mi te soxla ko ci bu ñuy tabax nit ki ñu bëgg a tabax mooy li ma waxoon léegi mooy esprit de dépassement maanaam nga mën a weesu mbir loolu li fekk amuñu ko fayantoo du fi jóg te fayantoo moom wax dëgg yàlla li fekk ñu ngi ci maanaam duñ dox ndax loolu sëñ bi jàngal bu yàgg ne booy tooñ doo mucc waaye boo ne ku ma tooñ ma fay doo mucc ndax nit ñi fu ñu toll di la tooñ kon sëñ bi boo gisee ni mu sëqe woon ak tubaab yi ba noppi ñëw ne wëlbati ko ne jéggal naa leen toppatuma leen dara loolu esprit de dépassement la maanaam bu ko sëñ bi amutoon tey mën naa wax ne benn murit du mën a composé ak tubaab ndax mbañal gi day dox seen diggante ñu ngi may nettali kenn koo xam ne neen daa ma sa topp ci gannaaw ba yàgg mu jekk ji nekk relipes ñu ne lu mu doon mu ne sama xel daa dem ci nañ daan def sëñ bi kon xam nga esprit de dépassement boobu sëñ bi def ci ñun moo ñu mën a may tey ngay murit xam fi tubaab yi jaar ak sëñ bi ak lépp ba noppi nga mën a composé ak ñun loolu nag dañ koo soxlawoo ñun ci suñu réew yi lu bare bare mooy daf ñoo manqué
nit ñi dañoo fonk fayanto da ngay dégg ñaan man ko ma wokk ma xuri la ay xuri kuy wer nar a bari rek waaye dara du saafara moo tax kon léeg-léeg ñuy bàyyi xel ci ne nit ki da ngay am loo xam da nga koy jëlale jàll. danañ joxe misaal ci réew mu am solo réewum Rwanda ku nekk xam nañ ci guerre civile lañ jóge maanaam lu raw guerre génocide mooy aw askan wu ñuy faagaagal ñu def ci 1994 ci lañ génn ci loolu. ki fi nekk nii ba mu ñëwee dafa leen ne ñaari mbir rek moo mën a am benn ñu nekk fi di fayantoo duñ ci génn mukk wala ñu bàyyi la jàlloon lépp di jéem a tabax suñu réew ñu dox jëm ci kanam. ñu fekk si ko ci bu mujj bi tey Rwanda bokk na ci réew yi ñu joxe exemple ci Afrique ci wàllu développement te mu ne 1994 rek la loolu nga xam boobaag léegi ñu bëree bëri fekk nañ kon nga gis ne loolu yëg-yëgu dépassement mënta ñàkk ci mbir yi bu ñu ko bëggee mooy nit ñi xam ne léeg-léeg mën nañ laa tooñ mën nañoo joge sa àq mën nañoo def lépp waaye nag da ngay dépassé Nelson Mandela bu fekkoon daa ñëw di fayantoo ñaar fukki at ak juróom-ñaar lu ko ëpp sa population genn wàll gi ñu rey leen ñii ñu def leen métti façon coono bu nekk ñu teg la ko ba noppi nga ñëw mën a boolewaat ñëpp nee nañu ànd liggéey loolu defe naa ne loolu mooy li ñu gën a soxla ci sunu réew yi mooy fexe ba yëfi lu métti ñu am yëg-yëgu mën a dépasser ab situation. kon boobu sëñ bi jàngale na ko moom ñu gis ko ñu soxla ko ci ñi nga xam ñoom la ñuy tabax ëllëg insha allah beneen bi nga xam sëñ bi jàngale na ko tam te muy bu am solo mooy bi jëm ci gëm liggéey ak sukkandiku sa bopp. boobu di ponk bu am solo boo xam dañ koy soxla woon fi ne boo demee ci yenn tubaab yi ku ñu wax Paul Marty ci misaal moom dañoo bind ak ñu mel ne moom doon si ay sénégalais sax dañoo bind ne yoonu murid daal ñoom yoonu liggéey la xeeti jaamu yàlla yi sax farataaluñ ñoom daal leen liggéey rek te xamuñ ne liggéey boobu boo gisee sëñ bi xiirtaloon ci taalibe yi maanaam man mooy aar pas-pas sa pas-pas fi ne du mu dëgër su fekkente ne mënoo sa bopp pour nga aar ko dana jafe moo tax dañoo wax ne maanaam biir bu fekkente nit dafa xiif mar la muy njëkk a xalaat mooy wala boog ñu bare bare la ñu njëkk a xalaat mooy nu ñuy fexe ba xiif ba ak maroo ñu saafara ko leneen nag door caa topp moo tax tey ñun suñu réew yi da nga gis bailleur de fonds yi ci misaal mooy ñuy joxe xaalis bi mën nañ laa financer ay milliards waaye nag dañ lay tegal ay conditions ndax dañu gën mënu sa bopp te comme soxla nga xaalis bu il faut nga jël ko kon nag sart yi ñu lay tegal il faut nga jëfe ko moo tax da nga gis luwaay yu bare bari ñu ngi koy tëral suñu réew yi di ko promulguer di ko def ñoonu gëmuñ ko sax nag waaye dañ def boo ko defut doo jot ci alal ji moo tax sëñ bi teel a xamal taalibe yi nag ne leen su ngeen bëggee seen pas-pas bi ngeen mën koo aar da ngeen di fexe ba nangoo liggéey di sukkandiku seen bopp mooy sukkandiku moo tax moo waxoon ne leen damay bañ ku leen wërta sañal di leen sañal ndax ki la wërta mënal bu la mënalee ki la wërta sañal dan la sañal te booba mën laa dugal ci la gënul moo tax mu jëmbat yëg-yëgu liggéey ci taalibe yi ñu màggaale ko moo tax mu rit sukkandiku ci yëg-yëg boobu nag ba tey ñoom ñu créé jumtukaay boo xam ne nii seen autofinancement maanaam lépp lu ñu soxla daanaka mën nañ koo financer seen bopp moo tax li ñuy jëggaani ci wàllu alal ni mën naa bañ a bari kon principe bi cëslaay bi li koy aar mooy man-man bi waxoon nañ bu yàgg itam nag ne man yoon fiq yusuf dépense moom ki koy yor moo yor kàddu gi suñu kër yi sax bu fekkee yaay dépensé moom boo tut yow la ñuy déglu ñu waxoon tam ne leen nag lislaam jàngale woon ne loxo bi féete kaw mooy gën bi féete suuf maanaam kiy joxe moom wax dëgg yàlla mooy féete kaw kii kon moo tax liggéey moom sëñ bi teel koo jëmbat ci taalibe yi ñu màggaale ko liggéey nag ci ni ko sëñ bi jàngalee ak jaamu yàlla lañ koy jàpp ñun waaye itam jumtukaay la ngir nga mën a fàggulu lew loo xam dañ la mën a dimbali ci sa jaamu yàlla waaye itam jumtukaay la boo xam ne dañ ci sukkandiku jaare ci ngir defar doomu aadama ci wàllu tarbiya ak yu mel noonu liggéey boobu nag lañ gis ne war nañ koo gën a jëmbat ci nit ñi sénégalais wala boog africain bi si faama wax dëgg yàlla booy xool dëgg-dëgg da nga naan dañoo bëgg lu yomb daal ci tënk maanaam coono bi ñu laaj liggéey laaj ñu baree bari ci ñun dañ ko nanguwul ba noppi nag foo toog jàmbat rek la ñuy liggéey waaye nag doo nangoo def la nga war a def ngir ñu mën a génn ci situation boobu loolu nag kon mënta ànd nag réew mi jëm ci kanam kon ay citoyens yoo xam ne nii dañoo lu yomb la ñuy gëstu tayeel jàmbat lu gën a bari te duñ saafara dara duñ indi saafara ñooñu xeetu nit woowu mënuñoo indi développement ci am réew kon ki ñuy tabaxaat war na noo gën a gëmloo xale yi ne leen liggéey mënta ñàkk gëmloo leen ne leen liggéey bu tuuti amut liggéey bu xeebu tam amut bu nekk da nga koy tool di ko def tey murid yi ngay gis ku jógee fii dem Dakar di jaay ay butéel for ay butéel di ko jaay kee di for ay xotti saako kee di maanaam loo xam ne nii dañu leen reetaan naan leen bool bool yi diir bu gàtt da ngay gis ñu ñëw jënd kër gi nga dëkkoon yow nga gis ne kon yaa ngi leen di xeeb fekk na ñoom ci kanam tuuti boo leen xaaree ñu ñëw nekk sa
nekk sa njiit ci la nga leen doon xeebe moo tax kon ñu war a teel a xamal ndaw ñu ne leen maanaam liggéey du tuuti am na opérateur économique bu mag a mag a mag boo xam bu ñu ko tuddoon fii ñëpp xam ko moom ci boppam nee na ba may dem Ndakaaru ci jaayi socc ci laa tàmbalee teg ko ci lay di ko jaay tey bokk na ci opérateur économique yi gën a mag Sénégal kon liggéey bu tuuti amut ñun nag fii ci Sénégal dañuy xeeb liggéey ndaw ñu bëree bëri dañoo toog ne amuñ liggéey fekk na dañoo liggéey bañ leen jox moom lañ bëggul xëy na ngay bëgg liggéey boo xam ne nii da ngay daal di commencé am salaire bu kii commencé yor oto wala yu mel noonu loolu nag da ngay tàmbalee ci yu ndaw yi di dox jëm ca kaw kon liggéey boobu sëñ bi gëmloo woon defoon ci taalibe yi gëmloo leen ko ñu di ci dox war nañ koo def ci ki ñuy tabax ëllëg gëmloo it neneen nañu jéem a sukkandiku suñu bopp waxoon naa léegi ci tàmbali bi ne développement bi ñuy séentu buñ jàpp ne keneen mooy ñëw di ñu ko defal ñun nag xëy na ñu baree bari ñun liñ pas-pas bi ñu amoon ne yëf yi moom yàqu na te mënut a baax moo tax xale yu baree bari gëmatuñ ne mën nañoo sukkandiku seen bopp ngir dem tey boo gisee tey lii xew ci xale yi dugg ci géej gi ñenn ñi faatu ñenn ñi mujj kenn xamul nga gis ku dugg ci géej dem Europe wala dem Amérique di tëdd ci mbedd yi di dunde sarax ak yu mel noonu maanaam toroxtaane gi ngay dugal sa bopp doo ko xoolaat doo ko xam nga gis koo xam ne nii ci géej gi lay tàbbi dem Europe tubaab yi seppi ko ci géej comme ñuy seppee ay jën lëmas la ci imperméable di la bërëm ci surface gi da ngaa jàpp ne kooku mënatoo fexe ba mu respecté la ndax yaa ko wan ne ko yàgg jën yi sa réew la nu mu àtte kon ndaw ñi gëm ne mën nañoo sukkandiku suñu bopp ci réew mi li ne ci réew mi mën nañ cee sukkandiku ngir développer réew mi loolu def naa ne lu ñu war a def ci nit ñi la lu ñu war a gën a yokk ci nit ñi la beneen teslaay bi nga xam ne itam sëñ bi def na ko ci mi ngi ci yarum murit te mooy valeur bu am solo mooy li ñuy wax alwala mooy loyauté maanaam nangu kilifteef ak joxe worma muy ponk bu am solo ci njàngale murit moom daanaka li ngeen gën a xam mooy fonk seen sëriñ fonk seen kilifa buñ ne voilà nag fonk sa kilifa nag mooy li lay lënkale ak keneen koo xam ne ni du yow ba tax moo xam mbooloo la wala kenn la wala xalaat la wala gis-gis la waaye daay mooy li lay lënkale ak nit ki ba tax nga nangoo liggéey ci suufam di wéyee ndigalam loolu rek mooy voilà nga jox ko nag cër bi nga ko war a jox loolu moom defe naa ne ponk la boo xam ne nii ci yoonu murit moom daanaka jëru sori nga xam daanaka ci la sëñ mi tabax yoon mooy nangu kilifteef loolu tasawuf yëpp daanaka ci la ñuy dox muy lu ñu soxla tam ci ki nga xam ëllëg fës nañ ko yéenee tabax mooy ñun gis nañ ne ci suñu réew yi nangu kilifteef dafay jafe lool sax la wala boog nit ñi sax dañ koo xamut tey ci misaal tey kiñ ne mooy kilifa gi nga ñemee taxaw publiquement teg ci deram lu doy waar loolu manque respect la ci kilifteef te da ngay am ñoo xam ne nii du tax seen jëmm ngay xool waaye li ñuy incarné moom ngay xool dañoo institution ci réew dafa am ñoo xam du seen jëmm waaye li ñuy incarné moom ngay bàyyi xel moo tax am ñoo xam boo leen suufeelee yow sam réew ngay suufeel am ñoo xam boo leen xasee sam réew ngay xas ndax ñoo incarné état loolu nag nangu kilifteef moo ñu koy may moo tax ñun murid gi yar nañ ñu ci sëb sëriñ ak lu man ak loo ko mën di gis mu mën di mel moom du tee nga jox ko cër bi nga ko jox léeg-léeg sax gis taali boo xam da lay wóor ne wax dëgg yàlla bu dee ci wàllu yenn yi sax mën naa moo ci féete kaw sëñ waaye nag du tee cër bi nga ko war a jox moom daf ko koy jox ndax li muy incarné moom lay xool loolu xëy na lu yomb a dégg la ci murid loolu ñu soxla ko kon ci ki ñuy tabax ëllëg mooy nit ñi nañ nangu kilifteef nag mbooloo dafa mënta ñàkk kilifteef du jaage waa ji def laa gën wala yu mel ne déedéet waaye loo gis lu nekk dafa war am ku ne ci bopp bi ak ku ca topp kon nag kañu jiital mënoo ko jiital ba noppi di ko fakkastal boo ko defee tam la ngeen di def dox ba du yàgg moo tax nangu kilifteef googu danay am solo boo xoolee nag wax dëgg yàlla li ñu ubbi woon débat bi li ñu ubbi woon waxtaan léegi boo xoolee ñun si réew ci jamono ji ñu toll nii moom wax dëgg yàlla manque gi ñuy manqué respect suñu kilifa yi moo xam kilifa yi diine moo xam kilifa yi aada yi la moom jéggi na dayoo loolu nag gis ne léegi kàddu yi safaanu yeeg yenn yi daal yoo xam ne ni daanaka jërul sori kon ay yenn ci ay cëslaay yu bare ngi noonu yoo xam ne ni xëy na am yeneen yi yoo xam ne ni ñeneen denc ñoom waaye daal kon tarbiya yarum murit ay valeur la ak cëslaay yoo xam ne ni moom la ñuy dajale di ko def ci nit ki bu ko defee mu màggale ko loolu nag yoon bi ci gën a gaaw moom mooy fexe ba yow mi koy def ci nit ki nga mel noonu boo ko melee rek te nekk ci kanam mu lay gis bu yàggee day mel ne da nga koy wàll jàngoro
mi ngi mel ni publicité yi ngay gis nii rek fi nekk nii am na loo xam bu ñu la koy publicité dañ la koy tafal da nga di ko gis saa yoo xëy romb ko ba nga koy jënd sax doo ko tey loolu mooy système bi loolu côté psychologie doomu aadama moo bindoo noonu. xëy na bi ñuy daanee ci islam yooyu mooy day jëm ci xidma nag principe murid la boo xam ne nii neewaa na nga fekk ko ci feneen fu dul murid muy baat boo xam ne nag xëy na leeral gi xaw naa jafe ndax ci liñ gëstu ñun li ñu gëstu mayaguñ ñun gisaguñ baatu wolof dëgg boo xam ne nii mën naa tekki xidma ci bëbëstal maanaam ci làmboo li xidma làmboo lépp nga benn baat wala boo xam mën na koo joxe dañ xaw ndax léeg-léeg liggéey lañ koy firee te liggéey boo ko tax xidma liggéey effort physique la boo xam ne ni nit ki daf koy def léeg liggéey nag xidma nag am na loo xam ne ni du def effort physique yeneen lay doon yoo xam ne du kii moo tax xëy na jëf bu fekkente ne mën nañ koo jëfandikoo baatu jëf moom lay gën a dëppoon ndax jëf moom liggéey dugg na ci biir waaye leneen liggéey itam dafay dugg ci biir xidma boobu nag neewaat nga fekk ko ci beneen mbooloo ci maanaam amuñu jeexital ci njàngaleem sëñ kon murid gi rek wala boog taalibey murid rek ngay gis ñoo xam ne ni dañoo bokk ci ab sénégalais di fay impôt ñu ñëpp ba noppi daanaka duñ xaar dara ci état bi mu defal leen dara mooy mbooloo moo xam da ngay gis ñu yëkkati seen alal di jox état bi catastrophe am wala yu mel noonu ñu yëkkati milliard wala ñu yëkkati nangam million joxe di dimbale état te loolu yàgg na yaakaar naa ne bu ñu xoolee ci jamono tubaab bi sax am na ndimbal yoo xam mos naa jóge ci yoonu murid dem ci ñoom yoonu murid tam ngay gis ñoom ñu nekk ci réew ay citoyens di fay impôt ba pare ne ñoom ñooy defar seen bopp ab raay ci misaal ñooy def assainissement nga xam ne état salel du ko song ñooy def ay goudron tabax hôpitaux tabax université tabax barab jàngukaay yooyu yëpp ñu koy def ñëpp di ko jariñoo tuñ ci xàmmee kay murid ak dul murid loolu defe naa ne yëg-yëg la boo xam ne nii askan yëpp a ko soxla waaye nag rawatina Sénégal moo tax ñu principe bu xidma bokk ci principe yi ñu soxla woo dëgg-dëgg mooy te jëmbat ko ci nit ñi ngir ñu màggaale ko mooy nit ki bañatee dox ci njariñ loo fekke wala bala nga ne naam da nga fay ne yooyu képp ku ci dox mooy fasoo yéenee def li tabaxum réew mooy kon da ngay fexe yow ba li may def donte man du ma ko jariñoo sax waaye na ko nit ñi jariñoo buñ la joxee alal ngay séddale ci misaal wala war a séddale bala ngaa sédd yow da ngay sédd ñu ci ba pare door a sédd kon yooyu xidma daf koy def ci nit xëy nag ñun am na luñ koy remplacer léeg-léeg ci suñ système mooy li ñuy wax volontariat waaye volontariat mënta remplacer xidma ndax suñu volontaire yi nga gis ni tey boo leen jëloon tey neeñ ay volontaire lañ waaye buñ doxee benn at ñaar ñu commencé geram nañ ñu fay wala nañ yokkal li ñuy fay kon koy wax dëgg yàlla sore nañu volontariat xidma nag mooy loo xam nit ki daf koy def te moom maanaam du ca séentu li dellu si boppam directement loolu nag moom buñ ko jëmbatee ci nit ñi mooy nit ñi dootuñ toog di xaar réew mi waaye da ngay xool li nga mën a defal réew mi waaye dootoo xaar li la réew mi war a defal kon lépp loo xam taxawaay boo xam war nga ko mën a def tem jariñ réew mi da nga cay nekk donte sax jàpp nga ne la taxawaay bi réew mi war am ci yow amu ko ci yow loolu nag defe naa ne lu mat a bàyyi xel la am na fu mës a lire ci benn document benn waaye bu bind ne réewum Japon nee na bi guerre bi jàllee ñu toll ci di ko tabaxaat nee da nga daan gis citoyen boo xam ne ni day ñëw ci chantier liggéey ba wàcc jot maanaam kenn du waxuma fayda waaye benn repas lañ koy jox maanaam benn waj ba benn lu xeetu añ daal lañ koy jox jeexam loolu nag mooy xidma gi ci murid bi dëgg-dëgg mooy murid bi gis ñoo xam ñu dem ci tool yi ba wàcc jot ñu jox ñu daxin wala yu mel noonu nag ñu daal ciy dëgërlu amul leneen système maanaam principe boobu nag def naa ne bu ñu ko jëmbatoon ci nit ñi lu baree bari mën naa saafaru suñu biir Sénégal da ngay gis ñoo xam ne nii fa suñu yéene defal état bi dara joxe nañ ci exemple bu yàggul rek lu mel ne Éthiopie gi nga gis nii barrage bi gën a mag ci Éthiopie bi ñu koy tabax nga xam ne nii bokk na ci barrage bi gën a mag ci àddina bi am na ay citoyens yoo xam dañoon participer di dimbali état bi di joxe loolu defe naa ne lu ñu war a gën a bàyyi xel la ci jëmbat ko ci nit ñi mooy nit ñi gëm ne état ñun dañ ko war a encadrer di ko jàppale waaye nekkul lu ñu war a di xëccoo ak moom ak xeex ak moom kon daal xam naa sëñ bi yooyu yenn la ci yi nga xam ne nii bëggoon nañ koo tënk ci buntu bi nga xam ne ni buntu bu am solo ndax dañoo gis ne daal ñun suñu effort yi ñu def yëpp wàllu développement dafa échoué maanaam dañu échec daal depuis indépendance ba léegi nag juróom benn fukki at ak nangam di yóotu juróom-ñaar fukki at programme bu jàll beneen ñëw te benn programme boobu bu ñu mën saafaraal dara moom gisaguñ ko ñu gëm tem ne nag dañuy continuer di yonjox dañuy continuer di échec su fekkente ne maanaam wutaatuñ beneen départ bu bees defaat li ñuy wax rupture bu wër
suñu digg ak pratique yu bare bare yoo xam ne nii gisoon nañ ko ñu koy doxe li ñuy tuddee mentalité mooy aqliya bi maanaam xalaatee ni il faut ñu soppi ko mentalité bii ñu yor ñun yi ci ëpp wax dëgg yàlla mënta tabaxum réew mooy mentalité yi ma waxoon léegi rek bala ngaa naan nem fa ku la wax ko nga xuri ko maanaam yooyu li fi ñu ngi dox ci suñu biir ngir ñu dox dana jafe loolu tam dafay laaj ñu amaat ci ay taxawaay mentalité boo xam dafa gëm ne toog muy dox wala yu mel noonu wala gëstu lu yomb wala alal dañ ko lijjanti dañ ko liggéey dañ koy lijjanti wala yu mel noonu li fekk aqliya boobu maanaam mentalité boobu mi ngi ne ci ñun pour ñu avancer dana jafe. am na concept yoo xam ne tam il faut que ñu gën a xalaataat ci jéem koo tëggaat da ngay dégg ñu naan liberté démocratie droit de l'homme yu mel noonu di ay baat yoo xam ne nii ñu bari ci ñun dégg ñu ci am mën naa am wuute nag nañ ko war a dégg jàpp ne si bu ñu nee liberté mooy la neex def la neex wax ku la neex saaga ku la neex def loolu wuute nag liberté responsable day àndal. bu ñu nee démocratie nga jàpp démocratie mooy réew moo xam ne ni matuñ ñaar fukki millions am ñaar téeméeri parti ak nangam ku nekk di coow te ak yooyu jaxase réew mi ñoo xam dañuy naan dañuy kujjee nangam ak nangam yooyu yëpp di ay mbir yoo xam ne nii il faut que ñu xalaataat ci amaat ci ay déggin yu bees. gëmit ne waxoon nañ ko léegi développement kon du problème alal ju bari ak ressources naturelles yu bari waaye question de mentalité la développement dëgg-dëgg ci xel lay nekk maanaam yëg-yëg lay nekk moo tax. kon mënuñ ko waxtaane ci biir askan woo xam ne nii danoo bàyyeendiku tayel lépp luy xeeti nangu kilifteef joxe respect mooy gën di manqué di sàggane suñu institutions yi nga xam moo ngànk réew mi di ko suufeel di ko daaneel di ko nërmel yooyu di fekk mi ngi ci ñun pour ñu dox dana jëm ci kanam dana jafe. am na réew moo xam jege nañu lool wala boog sori nañu sax muy Corée du Sud. Corée du Sud gëstukat yu baree bari dañoo wax ne ñun bi ñu am indépendance ñoo Corée ñoo bokkoon ay tolluwaay. ñi doon natt yëpp ñoo ko tolloo woon waaye léegi nag yow boo demee ba 2022 jëm noonu ñu ne la assemblée nationale bu Sénégal micro yi ñu yor di ko waxtaane coréens ñoo leen ko may nga gis na kon war ngaa xool yow loo dox yow depuis indépendance juróom benn fukki at ak nangam loo fa def nga gis pat daan fis bi ngay borosoo léegi rek Corée nga koy jële ji te pourtant ñoo tolloo woon kon nga gis ne kon mbir mi te moo ne day du dara du secret du nekk dara maam ñoom dañoo ñëw rek jublu ci diñ jàpp ne mooy doxal seen doon jublu ci mooy système éducatif jël jox njàng mi former ay nit teg leen ci yoon ñu nekk ñu xëy nekk borom mi kàngam yoo xam ne nii ku nekk xam ne seen taxawaay ci wàllu technologie ci jamono ji ñu toll nii moo tax loolu mënta ñàkk kon kenn waxul nag ñu dem recopier Corée wala ñu recopier déedéet waaye nañ inspiré wu ci réew yi nga xam ne dox nañ jéem a dox. Malaisie ngi nii Malaisie maanaam ki ñu wax Mahathir Mohamad après 80 la fi ñëw. boobu réew mi ci réew yi gën a sous-développé ci la bokk mais dafa ñëw rek song système éducatif développement système éducatif njàng mi tey Malaisie bokk na ci réew yi ñuy joxoñ baaraam kon nag bunta ngi noonu boo xam ne tam bu ñu bëggee dox njàng ak njàngale mi moom nañu war a gën a xoolaat jéem a xoolaat nu ñuy former nit ñi ba noppi nag laytaay ko ci sunu cëslaay bopp suñuy aada ak suñuy cosaan tey waroon nañu mën a fexe ba réew mi tey ci misaal am na ay xale yoo xam ne nii ñëpp xam nañu ay cadre ku leen encadré ñu defal lu rëy ñu sàggane leen bañ xëy dem na ci yeneen ak yeneen tey waroon nañu mën di topp université yi topp faculté science fac médecine fac yeneen ak yeneen di xool étudiants yi nga xam dañoo briller ñu wër leen kii ñu jël leen encadré leen état bi jëlal leen boppam encadré leen yóbbu leen ñu formé leen ñu delloosi leen ñu liggéey réew mi waaye loolu lépp nag wax dëgg yàlla ab liggéey la laaj ak yëg-yëg boo xam ne nii dañ cee war a gën a mën a kii kon njàngaleem sëñ baa ngi noonu yëf yaa ngi nii nuñ ci mën a jariñoo yaatu na defe naa fii am na benn bis boo xam ne ambassadeur Amérique bi fi newoon xaw moo fi nekk ba léegi am déet waaye ñëwoon na Sénégal ñëwoon na fii seet sëñ Mamor ci université Cheikh Ahmadou Bamba ci Ndaam keroog bi mu jëlee kàddu bokk na ci li mu wax njàngaleem sëñ Touba mën naa sauver àddina bi gëm ko nag loolu moom leneen la waaye moom wax na ko comme nag nit mën naa jógee feneen gëm ne njàngaleem sëñ Touba mën naa sauver àddina kon ñun ñii di ay Sénégal yi xanaa kon war nañoo gëm ne njàngaleem war naa mën a sauver Sénégal loolu moom lu mu néew war nañ koo mën a nangu waaye nag day fekk ñu nangu kon bu ñuy tabaxaat mbooloo mi nan bàyyiwaat xel suñu repères yi nga xam amoon nañ ko dem ak barki démb jéem ci sukkandiku ngir tabaxaat système bu bees boo xam ci la ñu mën a sukkandiku ngir jàll. ñu daane ko ci misaal moo xam day tënk li ñu doon waxtaane léegi dañuy wax dafa am benn soxna su màggat su mas a romb boroom xam-xam bu mag a mag nee na boroom xam-xam dafa teg benn tablier maanaam table bu ndaw nii daal ci teg télescope
nee na daal mi ngi séentu planète yi biddiw yi ak weer yeeg yooyu lay jàngat daal. nee na soxna si doxal gannaaw rek fel ko mu daan mu xool ko mu yàgg mu ne ko waaw yow fi nga teg sa tànk xamagoo ko nag di xool biddiw yi nit mënta dox te xamoo fi nga teg sa tànk teggukaay tànk boobu nag mooy li ñu manqué ñoo ngi jégglu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf suñ Fallou ci bind bu am solo bi nga xam ne indil nga ñu ko ndax waxtaan moom ñu ko teewlu ñëpp jàpp naa ne jël nañ ab bind am na solo lool ci waxin bi ak jafe-jafe yi nga xam ne tudd nga ko ak solution yi waaye wax ni suñ Fall moom daa neex a kiyal daa neex a modèle waaye benn bis may modèle benn nit muy wax ba ca digg ba la ma doon noté ma bàyyi ko benn yoon ndax mujj gi fa doo xamu fu may tàmbali ak fi muy yem waaye moom day mel ni suñ Fall moom bokk na ci tawfeex di ko yàlla defal mooy waxtaanam day mën a nosu waaw yow mi jël sa bic wala sa xel yëf yi day leer nañ ci yow kon loolu yaakaar naa ne bokk na ci rupture yi nga xam ne wax na ko ci mujj gi maanaam loolu war na cee bokk ci yi nga xam ne war nañ koo def fexe ba di jàkkaar bu ñu waaye di leen wax loo xam ni maanaam lu leen amal njariñ la te luñ mën a dégg la rawatina ni nga leen koy joxe mu nekk loo xam ne mën nañ koo jariñoo loolu waxtaan am na solo lool ci tënk gi nga xam ne tënk ko ci wax ñu it kan mooy ab citoyen maanaam citoyen bu baax wax nga ñu ne nekkul maanaam mawhiba maanaam kasbiya la maanaam nit ki bu fekkee da ngaa bëgg a nekk citoyen bu baax nekkul loo xam ni da ngay judd rek am ko réew mi ngay dëkk nag maanaam nationalité bi nga am loolu moom mawhiba la maanaam yàlla moo lay tànnal réew mi ngay dëkk ak yu ni mel waaye nag boo bëggee nekk citoyen bu baax moom loolu moom lu ñuy def ci yow la wala nga fexe ba jëmbat ko ci sa bopp kon loolu yaakaar naa bokk na ci li gën a fës ci waxtaan yi nga xam ne indil nañu ko te it wax nga ñu it ne képp koo xam ne bëgg ngaa tabax am réew mënta ñàkk nga sukkandiku ci maanaam tabax ay nit maanaam loo am ay tëli yu baax hôpital yu baax daara yu baax te defaroo nit ñi la nga defar lépp nit ñaa ko yàqaat kon ku bëgg a tabax ab nation am réew faaw ci nit ñi ci boppam ngay tabax te loolu mu sukkandiku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak yeesal bi nga xam ne sëriñ bi def na ko wax ñu it ne maanaam bokk na ci liy tegtal ne kii ab citoyen bu baax la maanaam day nekk koo xam ne day respecté ay luwaay am réew maanaam yi réewam teg rek ne lii moom la ñuy doxal maanaam respecté ko bokk na ci li wane ne yow ab citoyen bu baax nga waaye it bokk na ci lii mën a tax it nee na ñu mën a jàpp ne maanaam réew sàngam dinañ dem maanaam ni ñuy tabaxee réew ma maanaam ñu sukkandiku ci seen bopp bañ ko jéggaani loolu tegtal na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu meloon ci Makka ak ni mu ko bëggee woon ak sëriñ bi yeesal bi nga xam ne bi mu koy defit da ko sukkandikoo ci li mu fekk ci réew mi waaye jëliwul rek dikk di dugal ci réew mi ak yu demel waaye da koo sukkandikoo ci li mu fekk maanaam defar ci nit ñi ginnaaw boobu it Sëriñ Fallu indi lañu maanaam lu am solo maanaam li nga xam ni ñun mooy suñu jafe-jafe maanaam suñu jafe-jafe ci ñu ñàkk am tabax am réew wala ñu tabax citoyen baax bokk na ci li ñu ko xañ mooy génne guñ génne xiyamul axlaax ci suñu jàngukaay maanaam bari bi ñuy jànge ak yu ni mel maanaam ni ñuy tabaxee xale yi ak li leen jàngal day mel daal dañ caa génne maanaam jikkoy rafet dañ ko génne teg ko nee te loolu boo ko ca génnee daanaka mën ngaa li nga waroon sukkandiku ngir am maanaam citoyen bu baax day mel ni yow moom nga génn ci yëf ya bokk na ci ba léegi liñ ci wax mooy génne gu ñu génne diine maanaam ci jàngukaay maanaam génn gu ñu génne diine ci jàngukaay waaye loolu doo ko wax ni rek ngir ne maanaam yow nitu diine nga wala diine ji nga bokk waaye réew moo xam ni boo xoolee la ci ëpp ci waa réew ma maanaam ay julli lañ ñooñu nga bëgg leen yar ci lu dul seeni ngëm-ngëm maanaam loolu fa la jafe-jafe tàmbalee
te loolu bokk na ci li nga xam ne nee na moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne tabax ab citoyen bu baax loolu jafe ñu loolu indi na ci exemple ba ci dëkk bi nga xam ne moom mooy Touba nga xam ni yaakaar naa ni ki tabax dëkk bi maanaam ki sanc dëkk bi maanaam defar aw nit lam leen defaloon mooy ngëm ak jikko yu rafet ci la leen yaroon waaye bu ñu demee ba ci dëkk bi ñu fiy tudd ay école wala ay jàngukaay yoo xam ne baat yañ cay teg da lay jox beneen max naa loolu xam nga ni kon maanaam jafe-jafe am na te loolu mooy suñuy jafe-jafe waaye ginnaaw bi ñu waxee jafe-jafe yii nag dañoo indil ay solution yaakaar naa loolu bokk na ci ruru boroom xam-xam. màggalu Touba. ñaari nit suñu dendee kii di ko fonk kële bañ koo fonk ki ko fonk moo raw fopp ki ko bañu fonk